di profité ci weeru koor bi di ñaan yàlla mu def jàmm ci réewum Sénégal mi ndaxte bu ñu waxantee dëgg rek Sénégal gii ñu nekk saa su ne soo déggee li fiy xew da nga am njàqare trop ci jàmm ji nga xam ne moom la Sénégal masa miin muy Sénégal nag di réew moo xam ne lu mu miin jàmm tamit dañu war a fàttali di ko wax maa ngi koy wax démb rek te naa ci ñëwaat que di réew la moo xam ne ab politique am yàgg na di ànd ak violence te xam naa dinaa ci ñëwaat léegi mais njàqare googu am ci réew mi moom ñëpp yëg nañ ko te ku dégg ni kilifa yi di waxee ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi ñu war koo dalal war koo jàmmal soo déggee parfois ni ñuy waxee forcément sa njàqare day yokk ndax jamono ji ñu bari jàpp nañ ne dañoo nekk ci lu ñu tuddee mortal combat am na ñu bari ñu koy wax am na ñu bari wax ne diggante ñi nga xam ne ñooy waa PASTEF ak ñi nga xam ne ñoo yore nguur gi actuellement fi ñu nekk mooy le combat final maanaam ba ñuy commencé jàppante ba léegi dafa mel ne dañoo dem ba toll foo xam ne fi mu nekk nii deltu ginnaaw amatul man nag ma bokk ci ñi yaakaar ne Sénégal ak lu antagonisme yi lu tension bi sori war nañ koo mën a waxtaane mais loolu dinañ ci ñëwaat léegi xam ngeen ne sànq bi midi ji di jot le procureur de la République bi ne fii ci Ndakaaru doon jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi bari na ay yoo xam ne yëkkati na ko fa xam naa ne ci yeneen occasion dinañ ci mën a ñëwaat benn mais en tout cas dañuy jàpp ne wax na ci mbiru Cour des comptes bi nga xam ne moo fi waraloon coow li jamono jii ñu weesu ak enquête yi nga xam ne nee nañ moom lañ cee amal wax na ci mbiru docteur Babacar Niang lan moo tax ñu dem fekk ko ca Fuuta jàpp ko fa doon ko indi ko fii ci Dakar dañ ko convoqué plusieurs fois wuy siwul yooyu yëpp wax na ko wax na également ci li Ousmane Sonko yëkkati woon kaddu wala waa parti wax ne dañ ko doon jéem a faat keroog biñ koy jàpp fii ci corniche bi le 16 mars la woon ne dinañ ci tijji benn l'enquête waa sûreté urbaine lañ war a confier enquête boobule moom procureur moo ko wax na également ci ñu tuddee ay force wala commando occulte boo xam ne fan yi tamit indiwaat na coow muy fàttali rek force spéciale bi ñu fi waxoon coow yële man nag damay togg bu jàgg ma ne ñun taskatu xibaaru Sénégal yi kañ lañ war a commencer ñun suñu ay autorité waxee muy magistrat beeg politique beeg du ku mënti doon suñu waxee ñu ne waaw dégg nañ waaye ñun journaliste dañuy dem defi suñu enquête suñu liggéey journaliste pour xam lan moo xew te xam naa li tax ma koy wax dinaa ci ñëwaat léegi mais ci weeru koor wi ñu nekk dama bëggoon d'abord am une pensée pour Pape Ndiaye ak doomu Sénégal yi nga xam ne yépp ñoom la ñu def ci kaso bi jamono ji te man ma jàpp ne la waykat ba waxoon rek ay yaaram la yu ñu tëj ci kaso bi te defuñu dara ay yaaram yu ñu tëj ci kaso bi te defuñu dara mooy ay nit ñoo xam ne xëy na am na nu ñu waxee ñu ne waruñu koo waxee am na xibaar yi ñu joxe ñu ne waruñu koo joxe wala génn nañ ne dañuy manifester seen naqar ñu ne waruñoo manifester seen naqar ñu jàpp leen def ci kaso bi ñuy ay téeméeri doomi Sénégal ñoo xam ne sàccuñu reyuñu violé wuñu agressé wuñu defuñu dara yëkkati kàddu ñu jàpp def ci kaso bi tous ces Sénégalais là forcément dañuy am une pensée pour ñoom di am particulièrement une pensée pour Pape Ndiaye mi nga xam ne moom dafa bokk ci suñu njabootu bopp muy njabootu Walfadjri gii ñu bokk di ko wax rek moom Pape ak fu mu mënti nekk ak support ak moyen bu mu mënti am pour seetaan ñu su fekkee mi ngi ñuy dégg moom Pape Ndiaye qu'il ne se sente jamais seul bu mu toog mukk yaakaar ne dafa wéet ci combat am on est avec lui de tout cœur avec lui du début à la fin am na ay jéego yu ñu ci doxoon te incha allah ci fan yi ñu jëm di nga gis yeneen jéego yoo xam ne dox nañ ko ci xëy na nag Pape Ndiaye jàppam gi ak nekkam kaso man damay comprendre Sénégal yi nga xam ne dañuy wax ne waroon na gën a mobiliser la presse sénégalaise en général parce que bu ñu gisee taxawaay bi nga xam ne moom la les syndicats de la santé taxaw pour que docteur Babacar Niang bañ a dem kaso suñu gisee taxawaay bi nga xam ne moom la le syndicat des travailleurs des impôts et domaines taxaw kër seen waa jii di Waly Diouf Bodian bañ a dem kaso suñu gisee taxawaay bi nga xam ne moom la les syndicats d'enseignants taxaw notamment ñoom Dame Mbodj pour que seen mbokk yi nekk ci kaso bi ñu génne leen ci nu mu gën a gaawee taxawaay boobu xëy na moom lañ doon espérer ci ñi nga xam ne mooy le syndicat bi nga xam ne tey waxuma ay organisation nu ñu koy wax sax de presse mais le syndicat bi nga xam ne moom mooy le SYNPICS nga xam ne mooy syndicat bi war a njaboote képp kuy taskatu xibaar wala ngay professionnel de l'information au Sénégal bu fekkoon ne syndicat boobu taxawu na taxawaay bii médecins yi taxaw
taxawaay bii enseignants yi taxaw taxawaay bii waa impôt et domaine taxaw xëy na dinañ gën a sentir beneen façon xeex mais malheureusement on ne sait pas pourquoi en tout cas peut-être ay waxtaan mais lu ma jaaxal la man personnellement même si je continue à croire que les journalistes sénégalais wax naa ko waxati ko dañuy war a continuer di nekk benn dank kuñ ci jàpp ci ñoom kuñ ci laal ci ñoom ñu bañ a xool fan la bokk ak fan la jóge mais taxawu ko xam ne li ko dal mën naa dal kenn ku nekk ci ñun. Alors l'actualité au Sénégal actuellement mooy li ñu tuddee l'actualité des forces occultes wala le commando bi nga xam ne wax nañ ne ñoom ay nit lañ yoo xam ne dañ doon préparé wu ngir suñ ko mënee wax ci lu simple taal réew mi ci wax ko ci lu simple taal réew mi bi ci journalistes yi bindee am ay tur yoo xam ne ñoom lañ ca cité mu am ci ñoo xam ne ay nit lañ ñu xam bu baax ci réewum Sénégal mi bokk nañ ki nga xam ne mooy Kaba Diakité nga xam ne am na benn hôtel bu mu moom fii ci Parcelles Assainies Kaba Diakité mii bokk ci Pastef mais du bees ci politique parce que démb rek maa ngi ci waxtaan ak suñu mbokk suñu xarit Théodore Semedo mooy xamal ne waa ji bokkoon na ci parti wu Demba Dia après ñu dem créer Demba Dia su parti moo doon mag ñu dem créer Mag Authentique muy beneen parti bu juddoo ci parti boobu ci ginnaaw gi ci la bokk ci Pastef am ay activités normales yu muy mën a ci réew mi yoo xam ne ñëpp xam nañ ko ñu jékki-jékki xëy suba ne la kooku da doon bokk ci benn entreprise boo xam ne li leen taxoon a jóg mooy taal réewum Sénégal keneen ki ñu ci tudd man déglu naa ko démb ci guddi muy Sébastien Sagna démb ci guddi laa ko déglu ak suñu xarit Pape Alé Niang nga xam ne Sébastien Sagna mii jéen moom agence de gardiennage la am agent de sécurité bu tudd Sinaï sécurité waa ji dëkk fii ci Sénégal gii juddoo ci Géejawaay gii di employé au moins 70 personnes kooku ñu xëy suba présenté ko comme un rebelle comme quelqu'un boo xam ne dafa nekkoon di préparer pour taal réewum Sénégal man dama ne enquêteurs yi nga xam ne ñoom ñooy enquête yu mel noonu ak magistrats yi nga xam ne ñoom ñooy yore dossiers yu mel noonu man damay nangu parfois que ni man nañ am ay informations yoo xam ne man journaliste bi ma doon mënu ko am mais journaliste bi ma doon du ma nangu également kenn di ma manipuler ak koo mënti doon nag nekkal président de la République nekkal ministre am nekkal député nekkal chef de parti politique nekkal magistrat nekkal policier nekkal gendarme nekkal koo mënti doon du ma nangu nga may manipuler. Pourquoi je dis ça parce que dama jàpp ne waxoon naa ko fii keroog ma ne waa ji fondé woon créé journal bi ñu tuddee le Nouvel Obs en France dafa doon wax ne manipulé par tout le monde nous refusons de manipuler les faits li mu bëgg a wax foofu mooy journaliste boo gis muy def de l'information mu xam ko mu bañ koo xam mu nangu ko mu bañ koo nangu mu tay ko mu bañ koo tay bu jéen doxee taal otoom ñëw ba sa kër ne la dama lay jox information sàngam jàppal ne dalay manipuler je dis pas que information bi la jox amul kooku beneen problème la mais nit ki toog këram jékki-jékki jël téléphone woo la ne la allo Moustapha Diop Walfadjri nga ne ko waaw mu ne la dama la bëgg a jox information sàngam jàppal ne dalay manipuler loolu moom c'est un principe boo xam ne journaliste yëpp dañ ko war a doxee de la même manière journaliste bi nga xam ne dafay liggéey ci wàllu yoon avocat jox la PV d'enquête boo xam ne da cay jot PV d'audition wala magistrat jox la ko wala gendarme jox la ko wala policier jox la ko wala sax keneen koo xam ne dafa am accès ci ñooñu mën a am PV boobu ñëw jox la ko yow journaliste bi jàppal ne kooku da lay manipuler parce que information jéen ku la ko mënti jox am na ci intérêt nit ñi journalistes yi loolu dafa bokk ci principe yi leen di jàngal nit ku la joxe information même bu dee sa papa wala sa yaay jàppal ne information bii mu lay jox am na ci intérêt sinon lan moo tax mu la koy jox am na ci intérêt la question est de savoir ban intérêt la ci am est-ce que intérêt wu def lu baax la wala intérêt wu yàq nit la wala intérêt wu leneen c'est une question qu'on peut se poser mais jàppal ne ki lay jox information am na ci intérêt donc journaliste bi nga xam ne dafay bind yow doo policier
doo gendarme doo magistrat ça veut dire quoi que ni yow enquêté woo. Là il faut que qu'on soit précis l'enquête journalistique c'est un autre domaine peut-être bis bu ñu amee occasion wax dinañ ci wax mais enquête bi takk der bi di def nga xam ne day def enquête pour kaaraangi réew mi day def enquête pour jàpp nit jaarale ko yóbbu ko ci yoon nga xam ne magistrat bi également day def enquête boobu journaliste def donc ki nga xam ne moom lañ ko dénk mu koy def nga xam dañ ko dénk muy enquêter pour Samba Boy bu bëgg a def ñaawteef ci réew mi mu jàpp ko di enquêter pour sàcc mu jàpp ko di enquêter pour ku détourner ay deniers publics mu jàpp ko di enquêter pour ku bëgg a taal réew mu jàpp ko kooku enquête boobu muy def defu ko pour jox ko ay taskatu xibaar il faut qu'on soit clair da koy def parce que liggéeyam la su ko defee ba pare day jël enquête am boobu mu dem dénk ko magistrat mu jox ko magistrat bi ko santoon enquête bi kooku jàpp ñi nga xam ne ñoom la ñu war a jàpp jaar leen ci yoon loolu mooy objectif u enquête bi muy def alors que journaliste bi enquête bi muy def defu ko pour jàpp doomu aadama defu ko pour traduire nit en justice daf ko def pour informer ay lecteurs am ay téléspectateurs am ay auditeurs am c'est différent donc ki nga xam ne moom la ñu dénk enquêter pour mu war a jàpp koo xam ne dafa def ñaawteef wala mu enquêter pour jàpp kuy waaj a def ñaawteef kooku su jëlee responsabilité wu jël journaliste bu tudd Moustapha Diop ñëw ne ko lii mooy enquête bi may def diw jàpp nañ ko wala war nañoo jàpp diw wala dafa am nangam ak nangam ak nangam mais ki def loolu jël mais lu sa xel gàtt journaliste bi nga xam ne am na ci intérêt sinon pourquoi il le fait parce que l'objectif de son enquête n'est pas d'informer la presse du tout l'objectif de son enquête n'est pas d'informer la presse maintenant le procureur comme ni mu def tey muy lu baax mën na togg mu jàgg mu ne j'ai le devoir d'informer l'opinion mu ñëw toog informer opinion wax leen ne enquête yi laa tijji fii laa ci toll mais li tax a jóg enquête am c'est pas informer l'opinion c'est pour arrêter des gens parce que dañu bëgg a def aw ñaawteef wala ñu def aw ñaawteef ba pare ñu def enquête pour jàppale donc journaliste bi ma doon man su fekkee ne dafa am enquêteur wala keneen ku mu mënti doon même un homme politique boo xam ne dafa jot ci ay informations yi ci xam ne ci ab enquête la jóge mu ñëw jox ma ko il faut que man nangu benn affaire mooy kooku ma ko jox daf may manipuler à quelle fin lan moo tax mooy manipuler je n'en sais rien et il faut que également que le journaliste comprenne que ni manipulation boobu ñuy wax c'est pas forcément quelque chose de négatif nit ki mën na la jox une bonne information bëgg la am ci intérêt donc il cherche à te manipuler mais yow sa bopp soo defee sa liggéey journaliste bi nga doon doo def la tubaab ba waxoon mooy manipuler les faits je vais faire simple tey wax nañ ne dañuy mener benn enquête ñu ñëw jox ma information ne ma am na benn enquête bu ñu mënee am na ñu tuddee ay forces occultes wala commando yoo xam ne nee nañ dañoo bëggoon def ay attentats ci réewum Sénégal wala dañu bëggoon a taal réew mi peu importe nu ñu koy defee ma toog ma xool enquête yi ma jox am na réflexion yu ma war a pousser d'abord mooy bu ma liiree journaux yi ko bind dama gis ñu ne am na ci koo xam ne le 14 lañ ko jàpp le 14 mars ci déglu baax le 14 mars lañ ko jàpp kooku ñu ne dafa doon préparer bokk ci doon préparer def ay ñaawteef pour le procès bi nga xam ne moo war a am le 30 mars Diène procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang kañ lañ décidé def ko le 30 mars ñu ngi ko décidé le 16 mars boo fàttalikoo je crois que jeudi la woon la ñu décidé ne procès bi dañ koy dàq ba le 30 jour boobu la maître Ciré Clédor def malaise jour boobu Ousmane Sonko daj li mu daj fii ci yoon bi muy dem donc ki ñu jàpp le 14 nan la xamee ne le 30 lañ war a def procès bi ba muy préparer ay ñaawteef le 30 pour le 30 alors que décision le 30 bi ñu ngi ko jël le 16 ñaari fan avant ñu koy jël kooku jàpp nañ ko donc c'est des questions yoo xam ne man journaliste bi su ma liiree loolu je dis pas que c'est vrai ou c'est pas vrai mais su ma liiree loolu c'est des questions qui m'interpellent et questions yooyu li tax journaliste war di poser wu ces questions là mooy daf koy pousser mu def ay enquêtes d'ailleurs booy jàng def investigation wala enquête journalistique
dañ naan la souvent da ngay départ ci ay hypothèses de travail ay hypothèses yooyu soulever ay questions nga dem wuti des réponses à ces questions là tey journalistes yi nga xam ne ñoom ñoo bind les papiers man waxu magistrat ak enquêteur sama yoon newu ci ils font leur travail j'ai pas les moyens de contester ce qu'ils sont en train de faire et je le conteste pas mais dama ne journaliste bi nga xam ne moom moo nekk ci liggéey boobu di def liggéey boobu su fekkoon ne posé wu na ay questions parce que liggéey journaliste posé wu ay questions da cee baax journaliste souvent dañuy jàkkaarloo ak invité bu tudd Diène di ko poser ay questions mais journaliste bi ci boppam dafa war a poser boppam ay questions su ma jotee une information bu jugee ci Daoud Diène ma toog ma poser ay questions quel intérêt la am pour ñëw jox ma ko bi ma ko joxee pare su ma xoolee je dois me poser des questions sur les informations yi ma am sama disposition ñu benn ñaareel buñ la joxee information yooyu parce que information yi gars yi bind yëpp ci ay PV lañ koy jële suñ ma joxee information yooyu ma xool ko teg ko nii liir ko ma gis ci ay tur gis ci parce que les PV da ngay gis waa ji mooy kan fan la dëkk nangam ak nangam gis ci ne waa ji moom hôtel sangam moom jàpp nañ ko mais est-ce que man awma devoiru dem enquêter ji pour xool ba xam fa hôtel ba ñuy wax ne moo ko moom ñam fay liggéeyal le gars là il est qui pour xam ci moom dara au moins avant may bind ci moom loo xam ne dama koy chargé parce que le policier il fait son travail le journaliste fait son travail faut pas que les journalistes comptent ci gendarmes yi ak policiers yi pour qu'ils fassent leur travail à leur place te li xew nii Diène mooy ñun journalistes léegi gendarmes yi ak policiers yi ñooy def notre travail à notre place ce que je veux dire est simple mooy ñoom dañuy def seen liggéey mooy enquêter def ay PV jébbal ko yoon yow nga am accès ci PV yooyu peut-être mérite journaliste yi yi def effort mën a dem ba mën a am accès ci PV yooyu mais soo amee accès ci PV yooyu yow defoo ci loolu recopier ko def ko sa journal mais defoo liggéey journaliste policier bi moo def liggéeyam jox la liggéey journaliste bi mooy PV boobu nga xam ne dañ naan la même le magistrat bi ñu koy jébbal su demee procès dañ naan la le PV dañ koy jël exploiter ko simplement à titre d'information ça veut dire quoi que ni le PV liéwul sax le magistrat bi war a àtte ba léegi lu tax mu war a lié le journaliste moom bi war a informer Diène nit mën nañ ko yóbbu police enquête ko entendre ko ci PV mu wax li muy wax yëpp ñu ne ko yaa ko wax mu ne waaw ñu liiral ko mu ne maa ko wax ñu ne ko signéel mu signé mu dem ci tribunal ñu koy àtte ñu liiral ko même PV mu ne waxuma ko mu ne lii waxuma ko am na fii tribunal laajal ñuy dem tribunal am na fi amati fi mu ne lii dañ ma ko bindal waxuma ko wala lii dañ maa forcer ma wax ko wala lii dañ maa dóor ma wax ko wala lii niñ ko bindee ci tubaab waxewu ma ko noonu ci wolof waa léegi PV boobu lan moo tax liéwul magistrat liéwul ki nga xam ne moom la ñuy entendre war ko jàll ci yoon mu war a lié journaliste yi ba moom lu ne ci PV bi rek mu jël ko comme de l'argent comptant bind ko ci journal jox ko ay sénégalais ñu koy lire léegi sénégalais bu ko lire ne yii Jamil sàcc bu mag la waaye gis nga liñ bind ci journal bi rek mu jeex. exemple beneen mooy le Sébastien Sagna la nga xam ne moom la Pape Alé Niang woo démb mu wax mu ñëpp di dégg man déglu naa ko mais kooku turam moom Sébastien Sagna turam mi ngi ko gisee ci journaux yi que ne moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoom lañ wax ne ay defkatu ñaawteef lañ mais kooku journaliste bi nga xam ne moo gis turam est-ce que du woon devoir am mu def effort rek Sébastien Sagna mi comme jàppuñu ko dinaa gëstu bala may bind ci moom ba xam moom mooy kan su ma xamee moom mooy kan parce que loolu dara vraiment loolu moom Sénégal loolu gën a yomb laajte numéro téléphone nit ba am ko mais nga woo ko téléphone ne ko sëñ bi Sagna man de dama gis ne dama am benn information bu ma am mu ne la man ban nga ne ko dégg naa ne yow da nga bokk ci ay forces occultes te ñu ngi lay wër nangam ak nangam lan mooy sa tontu li Pape Alé Niang def démb mu tontu. ne la dëgg la wala dëgg bu ne laa dëgg la nga ne très bien bind la bu ne du dëgg nga bind ne waa ji lii lañ wax ci PV yi mais moom bi ñu ko jotee téléphone nee na lii wëg lii la mais ñun on ne fait plus cet effort là sama bopp laa koy tàmbalee bëgguma tooñ benn journaliste je dis on ne fait plus cet effort ce qu'on fait mooy am nañ ay PV ñu jël plaqué
d'ailleurs sax noonu la ko journaliste di tudde plaqué mooy jël nañ ko bind rek nga recopier ko def ko ci journal génn su génnee nag waa ji moom dara yàqu na c'est fini mas naa ci waxtaan ak suñu benn magu journaliste bu nekkoon fii ci Walfadjri ma ne ko dafa am benn journaliste bu tudd Bakary Domingo Mané dafa wax ne les conférences de presse sont des moments de manipulation par excellence parce que journaliste dañuy ñëw toog conférence de presse waa ji di leen jox information ñu yaakaar ne information leen jox alors que moom def communication am lay def donc ma ngi leen di manipuler ma laaj sama magu journaliste boobu ne ko mais est-ce que su ma demee couvrir conférence de presse ñëw ñu ne ma par exemple Diène moo def nangam ak nangam est-ce que man dama war a def compte rendu conférence de presse bi rek yam ci wala dama war a woo Diène laaj ko mu ne ma soo amee possibilité woo Diène laaj ko woo ko ne ko Fatou def na conférence de presse nee na yaa def nangam ak nangam est-ce que c'est vrai mu wax la soo amee possibilité def beneen vérification sax mën nga ko def mais ce qu'on fait maintenant Diène je suis désolé de le dire comme ça mais suñu liggéey bii léegi dafa yomb Tidiane Kassé daana wax ne am na ci yoo xam ne boo joxoon chauffeur Walfadjri sax mu def ko mooy jox ko benn dictaphone ne ko demal teg tey jii li gars yi doon def ak procureur soo ko joxoon chauffeur Walfadjri mën na ko Diène c'est très sérieux soo ko joxoon chauffeur Walfadjri mën na ko da nga koy jox dictaphone est-ce que am na ba léegi sax je ne sais plus ne ko demal procureur def conférence de presse boo demee tegal mu dem teg procureur wax ko pare mu ñëw indi sotti loolu rek la ñuy def de loolu ku ko mënul kan moo ko mënul or li ñuy xaar ci journaliste yi mooy su procureur waxee waxam ba pare là c'est la communication du procureur les journalistes leur devoir c'est de faire leur travail maintenant de journaliste mooy dem tant que ñi nga am possibilité def ko dem vérifier ba xam lii procureur di wax méngoo na ak dëgg gi wala déet kenn terewu ko kenn procureur sax terewu ko mais on le fait pas del xool bu subaa wala tey jii del xool rek média yi dañ lay plaquer li procureur wax yépp léegi su ko defee ñi ci tudd ñëpp chargé leen ñoom amuñu temps wu mën a tontu jëlal l'exemple du docteur Babacar Niang procureur expliqué na li nga xam ne moo tax ñu jëli ko ne convoqué nañ ko 2-3 fois ñëwul ñu dem jëli ko expliqué waa ji nga xam ne moom lañ gaañe ci Médina yóbbu ko Souma ñaata heure la fa def assisté wuñ ko ba mu ñàkk bakkanam et tout ça c'est procureur il a fait son travail c'est le travail du procureur le procureur il est dans son rôle il fait son travail maintenant les journalistes que nous sommes à commencer par man est-ce que nous sommes dans notre rôle est-ce que nous faisons notre travail ñun c'est d'aller enquêter comme ñëpp pour xool ba xam est-ce que effectivement ni ñu wax ne noonu la les faits déroulés à Souma est-ce que effectivement noonu la déroulé wala déet mais on ne le fait pas on le fera pas dama koy wax tout de suite on va se contenter de ce que le procureur a dit yem ci gis nga Diène parfois da ngay toog nga ne ignorance bi ñuy doxee ñun journalistes yi moo tax dana dem ba kenn dootu ñu déglu kenn dootu seetaan te loolu commencé na gis nga suñu benn magu journaliste dafa ñëw fii keroog semaine dernière di ma fee toog fii ñuy seetaan ñuy waxtaan bëgg ma tudd turam parce que xamu ba xam dana bëgg ma tudd ko ci génération ñoom Sidi Lamine Niass la mu ñëw fii toog sama bureau ñuy waxtaan mu ne ma su liiree la presse ni ñuy bindee ci affaire docteur Babacar Niang li xewoon Souma et tout affaire Ousmane Sonko médecin am ne ñoom defuñ ci moom benn soin docteur Babacar Niang ne waa Souma ne de non équipe spéciale lañ ko ñoo ko doon traité ñoom laaluñu ko affaire yooyu mu ne moom su déggee presse bi di perte temps ci loolu moom reetaan da koy jàpp ma ne ko lu tax mu ne ma mais bu ñu defoon tuuti effort laajte dinañ xam ne Souma ak yeneen clinique yu mel noonu Diène dafa mel ne lu ñuy tuddee ay résidence hospitalière ma ne ko luy loolu mu ne ma gis nga médecin yi mu ne médecin yi am seeni cabinet souvent seen cabinet yi amul salle d'hospitalisation dañuy consulter rek mu ne su fekkee dañu am seen malade boo xam ne dañ ko consulter war ko entrer war ko hospitaliser entrer moom la ñuy wax ñun jàmbur quoi waxoo waa Dakar lu ñuy wax war ko hospitaliser kooku noonu nee na médecins yi souvent ce qu'ils font mooy dañ koy jël yóbbu ko fu mel ne Souma wala yeneen clinique Souma moo gën a siiw nañ ko tudd mais am na yeneen yu nekk Dakar fa lañ koy yóbbu bàyyi ko fa mu ne ma médecin boobu nga xam ne mooy médecin waa ji moom mooy def chaque matin moom mooy dem xoolal ko boppam daanaka ñeneen ci clinique ba mën nañ ko sax bañ a jege
mu ne ma c'est des résidences hospitalières boo demee ci réewu naar yi bu mel ne Tunisie fu mel ne Maroc yu mel noonu yooyu dafa am da ngay gis ay médecins yoo xam ne dañuy ñëw hospitaliser la ci benn clinique léegi ñoom bu ñu xëyee suba dañuy quitter université bu fekkee dañuy jàngale wala seen cabinet ñëw foofu fan la lay consulter li ñu war a def fa lañ koy def dem seen liggéey moo tax boo demee ci clinique yi boo laajtee souvent jéen dañ naan la kii malaatu diw la kii malaatu diw la kii malaatu diw la gis nga boo amee sa soxna tey jii am gynécologue bu koy suivre gis nga su demee ba war a toll ci fu muy muccee soo ko am gynécologue danaan la yóbbu ko clinique sàngam gis nga soo demee si clinique boobu ña nga fay fekk ñi nga xam ne ñoom ñooy def installé kook dalal ko yooyu après gis nga bu ñu defee yoppa dañ lay laaj kan mooy médecin wam nga ne leen jéen mooy médecin wam dañuy jël seen téléphone woo ko kooku moom mooy ñëw c'est lui qui fait le travail mu ne ma ça se passe comme ça mu ne ma pourquoi journaliste duñ def effort sax laaj jigéen ñi nga xam ne ñooy dem ci gynéco yi ñu wax leen ne nii lay demee mais on a passé tout notre temps naan waaw docteur Babacar Niang nee na waa suma laaluñu Ousmane Sonko dañ ko wutaloon benn équipe spéciale médecin wu Ousmane Sonko nee na nangam ak non mais c'est extraordinaire hein mais ñun luy suñu liggéey kon luñ nettali rek luñ ñu wax ñu jël sotti gis nga après ils prennent le cas du docteur Cissé Ousmane Cissé nga xam ne mi ngi fii la nekk Fann un jeune médecin sénégalais fii ci Fann nga gis ñu bind ci journal ne waa ji ba ko enquêteurs yi laajee ana sa carte daf na indaale wu ko ñu vérifier ndax bokk na ci liste ordre des médecins turam nekku ci ñu ne kooku turam nekku ci yow bu ñu la waxee ne la kooku turam nekku ci ñu ne la loolu la enquêteurs yi wax ne kooku turam nekku ci loolu li enquêteurs yi ñoo ko wax parce que ñoom seen liggéey lañ nekk mais yow journaliste bi lan moo la mën a tee woote ordre des médecins wala nga xool site internet yi nga xam ne ordre des médecins dafay publier médecins yi nga xool ba xam ma nga ci wala de te li ci gën a garaaw gis nga jéen boo demoon buntu hôpital Fann ci buntu bi chauffeur taxi yi nekk foofu chauffeur taxi yi buntu hôpital Fann laa la wax waxuma sax ordre des médecins yooyu mais demal buntu hôpital Fann rek chauffeur taxi yi toog foofu nga ne leen est-ce que docteur Cissé fii lay liggéey ñu ne la bureau ma ngi nekk chauffeur taxi yi de laa la wax yii rang buntu Fann billaay ñi ngi may dégg chauffeur taxi yi rang buntu Fann soo fa demoon ne leen damay laajte docteur bu tudd Ousmane Cissé ñu ne la boo duggee hôpital Fann boo doxee tuuti rek jàddal sa droite continue bureau ma ngi mais c'est extraordinaire man quand j'ai lu ça dans la presse dama ne mais c'est grave docteur Ousmane Cissé nga xam ne man mii di wax ak yow dem naa ba ci bureau Fann boobu yàgg na boobu xaw ma woon sax ne bokk na ci ñiy politique ak yooyu yàgg na ba ca bureau te ki ma booleeg moom ba ma dem ba ca bureau moo xam naa ne bu may seetaan chauffeur taxi la buntu Fann chauffeur taxi buntu Fann am na sama benn mbokk bu ñu doon traité mu ne ma am naa benn médecin bu nekk Fann ci yooyu lay yëngu affaire neurologie affaire yooyu soo fa indee ma boole la ak moom bañ demee ba ci moom mu yóbbuñu ba ci bureau docteur Cissé moo tax Sénégal journaliste yi nañ bañ a baalu àq rek sama bopp laa koy commencé de buñ baaluwul àq ñi nga xam ne ñoom la ñuy bind wallaay bu ñu demee ci borom bi ñooñu ko layoo nga ne docteur Ousmane Cissé il n'est pas inscrit à l'ordre des médecins alors que yow buntu Fann bi boo fa demoon fekk benn chauffeur taxi rek nga laaj ko mu wax la ko site internet yi boo tijjee woon ci internet bi tàppe ordre des médecins laaj Ousmane Cissé ñu ne la mooy diw te li ci gën a doy waar mooy docteur Ousmane Cissé boobu ñuy wax yàggul dara dem na France di jàngiwaat pour bëgg a nekk professeur nga taxaw ne nekk kenn bind ko ci nu ñu koy waxee sax ordre des médecins je suis désolé réew mi alors tey Fatou li nga xam ne moom lañ tànnoon nga bind ko fii mooy le combat final diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall gis nga dafa am loo xam ne dama ko commencé wax démb ci keppaar gi àggalewu ma ko moom laa bëgg a leeral fii ndax li tax may wax ne mbirum Ousmane Sonko ak Macky Sall dafa mel ne ñi ngi ci cooki fin comme ni ñu doon waxee ñi xale yi seetaan cinéma ñi ngi ci cooki fin xam nga Mame Birame Wathie dafa wax benn affaire démb daf ne moom dafa am impression que ni Sénégal dañu dem ba 2023 ñu am benn président bu tudd président Macky Sall mu bëgg ñu delloowaat 1960
te il faut ñu def une comparaison. On me dira que comparaison n'est pas raison, mais si nous devons cette comparaison là, nous comprendre que l'histoire du Sénégal, contrairement à ce que beaucoup de gens disent, am na sax ay journalistes ko wax ay chroniqueurs dañuy toog télé bi homme politique bu leen neexee wax ko parce que ñoom lu nekk la ñuy wax mais da ngay gis ay journalistes chroniqueurs toog télé bi naan oui Sénégal bi fi Pastef juddoo le discours de Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ci la violence commencé yi xamuñu ko woon nangam ak nangam jéen dinaa la démontrer léegi par 2 + 2 = 4 que c'est pas vrai. Gis nga décembre 1962 17 décembre ñëpp ngi fàttaliku enfin pas fàttaliku parce que boobu juddoo guñu mais dañ koy lire que ni ci lañ waxee ci lañ tuddee les événements de décembre 1962 lan moo xewoon Mamadou Dia bi nga xam ne moo nekkoon président du conseil d'ailleurs waa Pastef moom lañ tuddee seen siège du parti Maodo Mamadou Dia ñu bari dañ koy méngale ak Ousmane Sonko wuute nañ trop nag wuute nañ trop te dafa am yuy dal ci Ousmane Sonko actuellement boo ko xoolee ak yi doon dal ci Mamadou Dia forcément da nga naan l'histoire est en train de se répéter. Mamadou Dia dañ ko accusé ne dafa bëgg dafa bëggoon a coup d'état Senghor te boobu Mamadou Dia moo doon premier ministre à l'époque on disait président du conseil Mamadou Dia presque moo doon chef Sénégal moo yore woon armée yor police yor gendarmerie li gënoon a am solo ci réew mi Mamadou Dia moo ko teewoon mais Mamadou Dia moomu gars yi dañoo dem jaxase ko ak sëriñ si naan Mamadou Dia dafa bëgg a def lii dafa bëgg a def laa dafa contre sëriñ si dafa bëgg a teg benn conseil islamique bis bu ko tegee xalif dootul am ci réew mi jaxase ko ak sëriñ si Ousmane Camara mi nga xam ne moo nekkoon procureur général bi ñuy àttee Mamadou Dia wax na ci lu am solo ci livre bu mu bind gis nga Mamadou Dia bi ñu ko àttee en 63 bi ñu ko jàppee 62 décembre 62 63 ñu àtte ko gis nga jéen bi ñu ko àttee ba war koo teg daan Mamadou Dia dañ ko jox kàddu ne ko lan la bëgg a wax Mamadou Dia mu ne mi ngi sant yàlla parce que ñaanam nangu na ñu ne ko lu tax mu ne li xew nii ñu jiñ ko coup d'état gendarmerie génn police génn armée génn ñu jàkkaarloo ci ndakaaru gii ban jàpp ko ci moom jàppaale Valdiodio Ndiaye jàppaale Ibrahima Sarr jàppaale Joseph Mbaye mu ne lim ciy sant yàlla mooy deretu sénégalais tuuruwu ci mu ne sénégalais benn faatuwul ci loolu jéen ñu àtte Mamadou Dia tëj ko prison à vie perpétuité yóbbu ko Kédougou Valdiodio Ndiaye am na doomu avocat bu ne ci réew mi dëkk Kaolack Ibrahima Sarr Joseph Mbaye ñu tëj leen ku ci nekk 20 ans de prison 20 ans de prison Alioune Tall ñu tëj ko 5 ans de prison ñii ay ministre lañu Mamadou Dia perpétuité lañ ko tëj Joseph Mbaye Valdiodio Ndiaye Ibrahima Sarr ñu tëj leen 20 ans Alioune Tall 5 ans de prison gis nga biñ jógee ci loolu Senghor dafa jàpp ne réew mi léegi c'est fini moom mooy buur di bummi tëj nañ Mamadou Dia yóbbu nañ ko Kédougou pour giiru dundam la fa war a tëdd Mamadou Dia sax tëdd na defe naa 14 ans de prison avant ñu koy tëj parce que 76 la ko Senghor gracié Mamadou Dia gis nga bi loolu amee te Mamadou Dia bi loolu amee ba pare ñu tëj ko Senghor dafa dem le BMS mooy moo doon parti wu Cheikh Anta Diop le bloc des masses sénégalais mu tas ko PRA Sénégal bu ñoom Assane Seck Amadou Mokhtar Mbow Abdoulaye Ly mu tas ko léegi kay boo xoolee loolu da nga naan li fi des mooy Senghor mooy chef Sénégal ci jàmm lay nekk c'est fini kenn dootul yëngu c'est comme gars yi li lay wax naan la bu ñu jàppee Ousmane Sonko tas Pastef nangam ak nangam c'est fini Sénégal kenn dootul yëngu mais gis nga loolu bi mu amee ba pare jéen loolu mi ngi am début année 63 septembre 1963 mën nga dem liiraat foo bëgg nga liir am na ñu ci bind ay bind yu bëree bëri Abdou Diouf bind na ci Ousmane Camara bind na ci am na ñeneen ñu ci bind gis nga en septembre 1963 dafa am lu am solo lu xew Sénégal ci la Senghor jàppe Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum def ci kaso septembre 1963 Senghor jàpp Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum def ci kaso xam la doon jiiñ seen xam naa xale yi ñuy seetaan dinañ reetaan xam la doon jiiñ Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum exactement li ñuy jiiñ ñi ñu jàpp ñii mooy dañ ko doon jiiñ fu ma ko noté woon sax Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dañ ko doon jiiñ dañ ko doon jiiñ incitation Al Maktoum incitation à une révolte armée loolu lañ ko doon jiiñ incitation
à une révolte armée loolu lañ jiiñ Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum jàpp ko def ci kaso bi Al Maktoum tëdd na ay weeru kaso Senghor moo ko tëjoon Serigne Cheikh Tidiane Sy mi nekkoon xalifa général des Mourides papa yi Serigne Moustapha Sy Senghor jàpp na ko def ci kaso bi ay weer biñ jógee ci loolu am beneen waay bu tudd xam nga waxoon naa la ne jàppoon nañ Mamadou Dia ba tëj ko donc pour ñoom c'est fini am beneen waay bu tudd Abdoulaye Ly ñu jàpp ko def ci kaso xam Abdoulaye Ly lu tax jàpp ko Abdoulaye Ly dañ ko jàpp parce que dañ ne Abdoulaye Ly dafa wax ne armée ak police ak gendarmerie mënuñoo toog di seetaan Senghor muy continuer nekk Sénégal mel ne moo fiy buur ñu ne dafay inciter armée pour mu révolter wu ñu jàpp ko tëj parce que Senghor miy def loolu dafa jàppoon ne su ko defee Sénégal c'est fini day dal gis nga jéen bi mu defee looloo pare étudiants yi ci université bu Dakar bii ñoo sonal Senghor génn di fi manifester yu méttee métti ba ñu jàpp chef étudiants yi yóbbu leen Dodji ma nga ca département bu Linguère fa lañ leen yóbbu tëji leen fi étudiants yi fii Dakar ñu jóge ci loolu décembre 1963 ñu ne Senghor day dem élection le 1er décembre la woon si mes notes sama parce que lu ma fekkee lu ma liir la gis nga 1er décembre boobu xam nga lan moo xew jéen ay sénégalais yi ñoo génn diggante Rufisque ak Dakar di manifestation yu metti ci biir manifestation yi Ousmane Camara nee na police ak gendarmerie manifestants yi dañ leen ëpp doole ñu dóor fetal seen kaw rey ci ay sénégalais yu baree bare fii la xewee Dakar rey ci ay sénégalais yu baree moo tax quand les gens disent way Sénégal xamuñu xeex xamuñu rey xamuñu jàmm lañ mës a xam c'est pas vrai loolu boo demee ci le livre de Ousmane Camara qui s'appelle Mémoire d'un juge africain di nga ko fa fekk il a écrit noir sur blanc te boobu moom moo doon directeur de la sûreté nationale policiers yi tijji ak alkaati yi ak policiers yi ak gendarme yi tijji ay balu fetal tiire ko fii diggante Rufisque ak Dakar ay sénégalais dee fii yu bëree bëri ñuy bëri jëlee ci ay blessés graves ci jamono jooju jéen du xam nga stade Demba Diop ki ñu ko tuddee xam nga ko député la bu tuddoon Demba Diop dëkk ca Mbour xam nga Demba Diop lu ko rey gouvernance bu Thiès la dem di fa génn benn waay fekk ko fa jëm ko paaka mu faatu Demba Diop moom la tuddee stade bi soxnaam moo doon Caroline Diop moom la tuddee stade Caroline Faye moom la tuddee stade Caroline Faye ba ca Mbour Demba Diop moom Thiès lañ ko jame paaka mu faatu ki ko jam dañ koo àtte rey ko grande mosquée bii Tabaski Senghor ñëw na fa parce que boobu Senghor comme du jullit buñ daan def Tabaski da daan ñëw ñu defal ko bâche tente mu toog buñ jullee ba pare mu def discours Senghor ñëw fa bi ñu jullee ba pare muy dugg ci oto moom ak Abdou Diouf benn waay sox fetal jëmale ko ci Senghor di ko tiire fetal gi bañ waa ji mi ngi tudd Moustapha Lo kooku dañ ko àtte rey ko loolu fii la xewee Dakar léegi ñu naan la non Sénégal léegi la fi lii am mais lii yàgg na ci réew mi je suis désolé de le dire comme ça mais lii yàgg na ci réew mi et li tax ma koy rappeler mooy souvent les gens dañuy def similitude entre Ousmane Sonko ak Mamadou Dia ma ne c'est deux hommes différents ba pare ñuy vivre ci ay époques yu différents même si am nañ ay similitudes pourquoi parce que nit ñu doon jaxasee Mamadou Dia ak les religieux noonu la ñuy noonu lañ doon jaxase Ousmane Sonko ak les religieux bul fàttaliku ne Ousmane Sonko bii doog a départ en politique dañ commencé wax ne jékki-jékki ne salafiste la commencé di ko jiiñ ay lu nekk ne wéy dafa contre tarixa nangam coow yooyu dégg nga ko fi jéem. Mamadou Dia également bokkoon na ci li nga xam ne moom lañ ko doon reproché mooy Mamadou Dia daf ne woon moom en tant que président du conseil dafay xeex le système bi nga xam ne moom la ñu hérité ci colon yi système boo xam ne baykat yi ouvrier yi ñi daan tudde baadoolo yi en général ñi ne ci kaw nekk ay ñu tuddee l'élite pour les pouvoirs muy politique religieux économique dañ leen di noot Mamadou Dia waxoon ne loolu dafa war a jóg ci réew mi ñu bari jàpp nañ ne bokk na ci li tax système bi ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci système bi jug ko xeex moo tax bu ma déggee ndaw Ousmane Sonko yi ñu naan système bi dama leen walaay doom xamul mais en tout cas Mamadou Dia ak Senghor ñoo bokkoon benn part lu mu doxee léegi doxewu ko woon à l'époque mooy bi ñu jàppee Mamadou Dia la question bi nga mën a poser sooy liiraat li nga xam ne mooy histoire boobu da nga naan mais ana sénégalais yi à l'époque ana sénégalais yi nga xam ne Mamadou Dia dafa gëmoon ne ñoom ñoo taxoon mu doon xeex à l'époque mais sénégalais yooyu bokkuñu ak sénégalais yi léegi
Sénégal léegi c'est des Sénégalais yoo xam ne écoutez Sénégal ba mu indépendant ak léegi mën na 60 ans quand même pendant ces 60 ans là Sénégalais yi gën nañ fi jàng gën fi exigeant ci wàllu démocratie wàllu liberté te Sénégalais yi dem nañ ba nu ñu koy waxee sax seeni liberté ni ko les Sénégalais de 1960 li ñu mënoon a nangul Senghor mais les Sénégalais de 2023 mënuñu ko nangul Macky Sall c'est pas possible du tout boole ceeg ñu nekk ci benn monde boo xam ne léegi bokkul ak monde 1960 les moyens de communication yi nga xam ne moom la àdduna bi di doxee léegi nii bokkul ak li nga xam ne moo xewoon à l'époque les moyens de communication qui existaient je suis désolé mais bokkul ak les moyens de communication qui existent actuellement tey jii lépp lu xew Sénégal tey fii ñu toog di ko waxtaane nii ça fait le tour du monde en un seul instant. On me dira que oui à l'époque Mamadou Dia également am na ay avocats étrangers yu ñëwoon ku mel ne Robert Badinter bokkoon na ci doon défendre Mamadou Dia ak ñeneen ñu ma xamul xëy na mais àdduna bañ nekkoon bokkut ak bu léegi bi à l'époque ñu bari wax nañ ne ku mel ne le pape Jean-Paul XXIII comment il s'appelle Jean-Paul Sartre l'écrivain Jean-Paul Sartre ak François Mitterrand même doon nañ xeex pour que Senghor libéré Mamadou Dia bañ mais monde boobu bokkut ak monde bii léegi monde bii mooy monde bi nga xam ne dafa am lépp loo xam ne da nga koy def ci sa biir réew mii ñu nekk muy réewum Sénégal mii lépp lu ñu fi mënti def muy violence bu ñuy exercer ci ay nit ak lu mu mënti doon nag na la leer ne bu ko Sénégal àttewul am na ñu koy war a àtte à l'étranger ku weddi nga laaj ñi nga xam ne ñoo defoon lañ defoon ci Rwanda am na ñoo xam ne ba fi mu nekk ni ñu ngi kaso am na ñoo xam ne ba fi mu nekk ni mënuñu tukki fu ñu génnee dem ci réew mel ne France wala Belgique gars yi dañ naan la niip def ci kaso boole ceeg la y a la Cour pénale internationale boo xam ne tey jii les Sénégalais ont la possibilité bu ñu leen tegee yenn yoo xam ne c'est des violences ñu exercer sur eux ñu dem kalaame ko fañ ko war a kalaame su fekkee ne seen yoon réew attewu ko loolu je crois que mooy la différence bi nga xam ne moo am ci moment bii ñuy dund muy 2023 ak moment bi nga xam ne ci la Senghor ak Mamadou Dia doon dund nga xam ne boobu presque mënoon nga nekk sa biir réew def fa régler fa loo mën a régler kenn du yëg mais léegi loolu amatul et là je crois que c'est très important et lu jar a bàyyi xel la dama koy jeexal rek ci benn wax boo xam ne dama ko wax naa ko démb te dinaa ko waxaat tey maa ngi ko liire ci livre Ousmane Camara bii ma tiim daf ci nettali ñaari mbir jéem benn bi mooy Ousmane Camara dafa wax ne dafa am benn année boobu moom mooy directeur de la sûreté nationale benn waay bu tudd colonel Jean Alfred Diallo moom moo nekkoon chef d'état-major armée donc moo jiite woon gendarmerie ñu ne Senghor woo leen benn jour réunion palais ñoo toog le ministre d'État ministre des travaux publics xaw ma nu mu ko tuddee woon waa ji àll tur bi laay fàtte xam naa su ma ko xoolee naa gis ne leen dafa am benn tali boo xam ne dafa war a jaar Médina mais tali boobu pour mu jaar Médina il faut ñu toj ay kër mais kër yi ñu war a toj ña fa dëkk fay nañ leen pour ñu jóg ba pare ñu lànk ne duñ jóg léegi nag li Senghor bëgg mooy ñu envoyé fa la gendarmerie pour ñu dem yëkkati ñooñu Ousmane Camara nee na le colonel Jean Alfred Diallo moom moo taxaw ne Senghor loolu moom gendarmerie du ko def ñu ne ko lu tax mu ne parce que gendarmerie lu dul maintien de l'ordre du ca ne mënul dem di yëkkati ay sénégalais di leen dóor pour ñu jóge fi ñu dëkk ñu ne d'accord ñu ne Ousmane Camara moom mooy directeur de la sûreté nationale donc police ci moom la dépendre qu'est-ce qu'il faut faire mu ne moom xalaatul di yónnee ay policiers Médina pour ñuy dóor ay doomi Sénégal parce que police c'est pas pour rien ñu leen di woowee des gardiens de la paix donc ñoom ci jàmmi sénégalais yi la ñu war a dox ñu ne Senghor gis boppam ñu Ousmane Camara to woowuñu la fii pour ngay wax pour ngay discours dañ la woo pour nga exécuter liñ la sant Ousmane Camara tontu Senghor ne ko su fekkee loolu la man maa ngi jóg dem parce que mënuma toog ci réunion boo xam ne li ma bëgg wax du ma ko wax Senghor ne ko fais ce que tu veux noonu la ko bindee fais ce que tu veux mu dem Ousmane Camara nee na booru 19h la Abdou Diouf mi nga xam ne moo doon directeur de cabinet wu Senghor ñëw fekk ko këram ne ko le président Senghor finalement daal gis na ne li nga wax mooy dëgg te loolu lañu war a def mooy nañ dem négocier ak waa Médina gars yi dem négocier
ak waa Médina bañ faa yónnee takk der yónnee wuñ fa gendarme yónnee wuñ fa policier lii moo doon Sénégal ñii ñoo wëroon Léopold Senghor nga xam ne lépp lu Senghor daan def ak pouvoir Abdou Diouf ak lu leen mënti reproché nag ci seen gouvernance lu Sénégal naqari lu mu metti amoon na des hommes yoo xam ne mënoon nañu taxaw ak président de la République ne ko président mu ne leen ñu ne ko nañu éviter nangam ak nangam pour jàmmi réew mi est-ce que loolu mi ngi am ba léegi je n'en sais rien il appartiendra à chaque Sénégalais de juger maa ngi leen di gërëm di leen sant ba talaata ak jàmm incha allah. bul fàttee abonné bul fàttee abonné